la seen number one di Bawal waaw. nuyoo bi Serigne Khadim mii di sunu jarbaat ne ci sunu wet ñu di ko xoole tey ci baas bi Serigne Touba Serigne Khadim yal na nga fi yàgg ak ñun liggéey bi ngay liggéeyal sa maam ci dëkk bi defaloo kenn dara sa bopp nga koy defal ndax li ma fi am keneen on ko fi rek moom nga fi am muy sët nga nun ñëpp ay sët la kon loolee tey jii su amee nga nekk fi taxawu dëkk bi ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax yal na taxawaay bi yàgg Mbàkke ndax loolu rek leen war nag fépp fu ngeen dem fekk nu fa nun doonatun dara ay taalibe rek la ñuy doon ndax loolu la nu yare te loolu la nu nàmpatal te lii ngay def na nga xam ne sëñ Seex Doyooli Sëriñ Saaliw Doyooli fii la nu doon fekk nu dund ak ñoom dëkk bi gënal leen lépp kon yow daa am yoon wooy dox mission ngay dox yal na la ko yàlla eggale te xam ne kat daa na wax ne buñ amoon jumaay Tuuba am jumaay njaareem jumaay Tuuba dañ ko yóbbu Doyooli jumaay njaareem nu andi ko Kër Sayar kon foofu la bëgg mën a yem ndax la fi ñépp am la ni fa am te sa maam mii tey jii nu tudde bis bi sëñ Seex na toog naa ak sama baay ndax dañ daan fanaan sama néeg baay buñ tëddee ci kaw sama baay lal ak basan tëdd ci suuf yàgg na lool nu dund ko dundin wu yàgg-yàgg loolee sama baay benn bis nu ànd nu dox ba ci guy gu mag gii ci tool baay wasay mu ne ma sa maam Seer de fii la dajewoon ak Sëriñ Tuuba ma ne ko ah waaye loolu lay neex na mu ne ma waa fii leen daje de nu dëppaat nu ñëw ba ci barab bi mu ne ma ñaar rek laa lay sas barab bii laa bëgg a defar ak daaray alxuraan ñaar yi rek ma des ci sama dund ma xam ne daf lay kàll kon loolu aw sas la lam bëggoon yéene ko yàlla dogal defu ko waaye wax na kàddu ya wàcc fi nu eggaleel ko loola kon sëñ Xaadim na nga xam ne lépp lu ñu def ci dëkk bi yow lañ ko defal ndax barab bii Baye man ñang moo jóge yàddu ak fajar ñëw fëgg mu daal di nuyoo daal ne ana sëñ ma faal noonu ko mi ngi ci biir mun a wóol leen ma ko ma génn mu ne ma sa maam Seer di yow lay tabaxloo barab bi loo jàpp nag na nga ko bàyyi ci daal ciy jublu ma ne ko jërëjëf ñang yal na la yàlla fay sa yoonu dem ak sa yoonu dikk daal di ak bàyyi wa say nu gom mii tey nga xam ne mooy sunu taaw di sunu lépp te lii ñuy wax lépp ci kàddu Baye Moustapha Gom lañ koy waxe ndax tey jii mooy borom dëkk bi di sunu baay bu mat baay tey ñu sant Gom kenn ku ne Baye Seer lebal na la loo xam ne wala mu jaar ko sa waajur loo xam ne da nga dund ba dee mënoo koo fay Baye Moustapha Gom yal na fi yàgg yal na fi yàgg yal na fi yàgg waaye nag taawam biit ku matab taaw la moom la ñu àndal ci kàddoom la ñuy waxit moo nu jox ndigal na nu wax leen kon loolee tey jii su amee barab bii bi ma àkkee Baye wasay na ko baraba maam Seer ba de Baye mën ñag ñëw na fi am na lu mu ci wax ma expliqué ko lépp mu ne man lu ñuy def léegi ma ne ko nañ ci daal di jublu ci laa dugg dëkk bi di dugg kër par kër di laajte ne leen laajtewu ma pour lu nu ma jox de waaye ndigal lay laaj ndax boo doonee gone ne ci dëkk di def te tàgguwoo dañ naan daa man moo tax tàgguwul nuy wër ba yàlla dogal ma ñëw Baye wasay mi ma ne ko lépp a ngi fii teg nañ lépp ci sa lox lu manqué wax ko nu def ko ba yàlla dogal nu defar barab ba nee suur bi nu ko defaree ba noppi kera bi nu koy karale maa ngi wàcc Sëriñ Tuuba ñu ma yaakaar fi ma taxaw sama portable 2 millions dugal nañ ko ci ay addiya ci nit ñoo xam ne ay kilifa yu mag a mag la 2 millions ak nangam dugal nañ ko sama portable te maa ngi taxaw ci barab bi nit ki di karole ma taxaw ma xam ne wàlli ku ko liggéeyal bala nga faa jógee mu won la mooy kan kon kii nu tuddee bés bi am na cër maam Ali Gom mi nga xam ne moom la jur mu jur tey jii sunu waajur sëñ Sayer Gom fii la daan jóge di jiital ay nag di ko yët borom Daaru Musti di ko yët sëñ maam Thierno mu mag ma Daaru Musti ba ci yàgg sëñ maam Thierno woolu ko Aliou mën na ko Mbàkke mën na ko Xaadimul Rasuul sunu lépp mënta nekk njaareem ngay jiitali nag di ko romb njaareem di ko indi Daaru Musti loolu duy teggin del jël nag yi di ko yóbbu njaareem loolee mooy waral sëñ maam Aliou doon jël nag yi di ko yónni nu koy fekk sëñ mag bi njaareem kon dëkk bii ab dëkk la waaye nag borom da koo sance woon alxuraan ak liggéey ak sàmm la fi digle woon moom la fi santaanoon tam moom bi muy demit loolu la fi bàyyi loolee nga xam ne nag moom lañ fi bàyyiloon ci leen fas yéene nekk ak taalu bi rek nun dey sunuy mag yi lan am amunu dara lu dul ñoom nun de ñoo gën a tuuti ci dëkk bi la ma daan waxit ne maa ngi ñaan ci yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne dangaa ne ci dëkk bi di def lu baax
man nar fee nekk di def lu bon bu dee ñëwee yal na nga fi des te suñu borom yóbbu ma taxaw naa ca kanamu yonante ba ca Makka ñaan ko fa barkeeb alxuraan te nii ma ko wax noonu laa ko def di ñaanal waa Kër Sayer gii yal na dëkk bi sax te yàgg ndaw yi yal na leen yàlla jàppale te gën leen a taxaw ba li ngeen yóotu te bëgg ko yal na leen ko yàlla eggaleel ñi nga xam ne tukki nan wax naa ko sëñ Jabel léegi nee naa ko ñu tukki nañ leen di ñaanal ndax ñooñee ci bis bi lañ bokk te dañoo jóg rek ngir wuti ngir tëral seeni waajur kon yal na leen yàlla taxaw te jàppale leen te suturaal leen ba na am lu nu indi fii ci dëkk bi ndax lu nu am ci dëkk bi la jëm si bàyyi wasay ñu ngi lay gën a yaakaar di la gën a doyloo di la gën a jox sunu bopp ndax yow lan am yaay sunu taaw ci dëkk bi te taaw bu matab taaw am nga fulla am nga fayda te li nga war a nekk rek ci ngay nekk doxoo ci dara caaxaan kon bu nu yàlla dimbalee nu ne ci sa kanam nga yiir nu taxawu ndey ak baay mat nga ko sëkk kon leen lay ñaanal mooy goom yal na nga fi yàgg ak ñun yàlla na nga fi yàgg ak ñun amuñu lu mooy yow man de nee naa la yow rek laay déglu loo mën a defal daal sa baay fa la loo mën a defal teguma ca baax te it ba nga ma koy waxee léegi lépp loo mën a indi mën a la am man am ma dara len lan dong daal laa bëgg ku ma si dimbali mooy nu àndandoo doon genn kàddu doon wenn say mbooloo mooy doole waaye kenn mënul dara te lépp lu mu mën doon àdduna mi lu mu bari bari fi lañ koy bax ana mag ñi fi nekkoon ñu ci ëpp ñu ngi ci biir suuf ñaan dong leen deseeti ak ñoom te dañ leen di fekk te xamuñu kañ la kon nañ leen góorgóorlu ci liggéey ak jaamu yàlla tey ànd ay nit dañuy ànd tey yéeneen te jàmm ndax yéene nit lu bon taxut mu dal ko as gor day góorgóorlu ci nangoo liggéey ak jaamu yàlla te ubbi xolam bi yéene ci lim yéene boppam waaw nit li nga yéene sa bopp danga koy yéene sa morom nañ leen gën a góorgóorlu te àndandoo te it seen jib lii ngeen nu defal rafet na ndax da ngeen di xam ne dëkk bi benn dëkk la menn maam la moo dëkk sancab dëkkam séddale na ñiy dëkk fii ñii dëkk fii ñii dëkk fii fee ma dëkk tey di Ngomeen am naa fa cër waaye céréet gi buñ ko doon séddale de kenn du ma féppale ndax buñ dàqee sama maam mi jur sama yaay fii la bokk ki jur sama baay fii la bokk ñëpp di jaañ kon céréet gi kenn ëppalewu ma fi xam naa sama bopp xam naa li ma fi doon daanaa wax maam waxaan boo waxee mu ne yaay fii yaay fële waaye yow xamoo sa man a ko kay dama di taalibe rek man ab taalibe rek ka ma ñor sama baay dama daan wax ne loo mën di def rek na nga ko def ak taalibe bul bëgg dara bul jiitu sa mag ci dara boo gisee fu ma leen gis wormaal leen loolu dong nga tax ci ndigal rek laa yooyu ñi ngi leen di gërëm ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di ñaanal yàlla seen bis bii yal na ngeen ko yàgg di taxaw yal na ci yàlla def jàmm yal na leen yàlla musal ci ndog yal na leen yàlla aar lépp loo xamante ne man day yéene naa ko sama bopp ci lu baax yéene naa leen yal na ni yàlla boole dimbale Ousseynou mbir maa ngoogu lii de rafet na te neex na waaye nag dañ koy gërëme ñi nga xam ne ñoo ko xalaat ba ne tudd nañ ko seen maam muy seen jib jaañ mii ànd koo ki kilifaam loola itam alhamdulilahi rabbil alamin yal na sax te yàgg di ci ñaanal jigéen ñi nga xam ne it ñoo ànd ak ñun di suñuy bokk di suñu lépp nu bokk menn maam ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm di ci ñaanal nag itam monsieur le maire ab cër yàllaa koy joxe bëgg ab cër taxuta am ab cër yàlla nag bu la naree jox ab cër fa mu koy jaare ba jox la ko moom rek ko xam kon Abdou Aziz sunu rakk nga ñi ngi lay ñaanal la ma la wax léegi bi nga ñëwee fekk ma ca sama saal ba yëkkati addiya ji takk addiya ji nuy joxe sa wërsëg ngi ci dangay génn lu takk na maam defal ma ci bis bi ndax ñoo ko bokk ndax maam mi menn la te ñoo ko bokk te bu la neexoon du la ci fekk kon ñi ngi lay gërëm ñi ngi lay sant ñi ngi lay ñaanal te da nga xam ne day la ma la wax ca saal ba nee naa la président de la république cër ba mu yor fa mu toog moom nga yor fii te maa ngi ñaan ci yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Tuubaa ak màggal gii foofee mu toog yal na yàlla def ba sees boobee yàlla teg la fa yaa ngi ñi nga bokkoon ñépp te na nga xam ne man day bëgg naa la ànd naa ko samay bokk te danañ la jàppale ci saayir danañ la jàppale ci baatin te na nga xam ne li yàlla nar ci yow kenn mënu ci dara nit bu fekkee ne yàlla da koo joxoon ndomb muy dëkk ci sab dëkk boo soxlaa dara jéggi tali beeg raay bi dugg këram bu réew këyit mu mën koo bind signalé na la dama yót saam loolu daa yomb di su doon beneen dëkk da ngay takk sab saret wala nga dugg oto dem kon lii nga xam ne yàlla dana koo xëccal ban dugg sab dëkk sunu dëkk nañ leen ko téye te jàppale ko lu baax kenn du ko am ba pare di sàggan ba mu rëcc la nañ leen ko téye
lim bëgg nañ ko bëgg leen ndaw la waaye yàllaa ko samp te yàlla rek ko fi mën a jël waaye du doomu aadama maison bi la suñ borom di doxloo fekk mutut nit mënu la fee jël waaye cey su motee nga bëgg fee tooge da ngay sonal sa bopp yal na la fi yàlla saxal yaag ñi nga àndal liggéey bi rafet na lool sa yéene it xam nañ ko ci commune bii jàmbaar nga lool man de saa yu may wax ak jib mii dama ko naan man de es dama koo yërëm ndax yéen bi diis na toogut noppaluwut dëlluwut te lépp lu mu yor joxe ko te lépp itam ndamal gox bi rek la bëgg jamono jii li ngay daj ba nga yorul commune bi dajoo ko woon te la nga mën a naam booba tey jii mënatoo ko am ndax loo am def ko ci jaami yàlla yi waaye nag yàlla mi ngay defal yàlla gëmmut nelawut yal na la yàlla taxawu te suturaal la te aar la te yàlla musal la cim ndog daqal la saytaane ak lépp luy lore ñoo ngi leen di jéggalu bu baax te di leen baal ak sëñ Mafal lii may wax de waruma ndax yaay sama kilifa ndax bi bàyyiwul say waxee dana joxal sëñ Mafal nga ne du ma wax yaay wax ndax yaay sama ndaw kon nag alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi jéggalu bu baax sëñ Xaadim yaa ngi fi dañ lay ubbil bunt bi rek nga eggaleel nu ndax dëkk bi liñ fi doon rek nga fi doon te yaay sunu kilifa ndax daanaka duñ mën a wax ci sunu kanamu kilifa ndax fii mu ne te yaa fii Serigne Touba yal na la yàlla gën a taxaw Mbàkke yàlla gën laa sutura gën laa aar ndax taxawaay bu rafet na ci diine jërëjëf Mbàkke Balla